أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم bokki al majalis noo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom mboolu jàmm dellusi nañu beneen yoon seen jotaay al majalis tey jii di sunu ñeenteelu jotaay ñu war a tàmbalee ci yaa man ajaaba man istajaaba ahaba lil ijaaba bi sandidaay foofu la ñu war a doore tey ji insha allahu taala kon muy war doon rek suñu ñeenteelu jotaay keroog ñu yemoo ci asbi sitóori aslil umuri kazil woyóori bi la tiddaay foofu la ñu tegoon suñu baaram ci jotaay be kon moo tax mu ne yaa man yow mi nga xam ne ajaaba wuyu nga man ka nga xam ne istajaaba sàkku na ak wuyu xëpp yàlla na nga may lii ñeel ma ijaaban ak wuyu fii sanni day ci wiile woote woonaa la yow mi nga xam ne yaay aji wuy képp koo xam ne woona la comme ni suñu borom waxee ni mbokk yonante bi ni ko isa saalaka ibadi anni fa inni garibun mujibu daawata daani isa daani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su la julli ñi laajee sama jaam yi su la laajee ana seen borom ne leen ku leen jege laa ci wuyu seen woote saa sunu ma wooyee moo tax mu la woonaa la yow mi aji wuyu ji yow mi nga xam ne dangaa sàkku ak wuyu ta sàkku ko wuyu ci ak ñaanam mu ni kon yàlla nga ma may ak wuyu ci sama woote wii ci ñaan yii ma lay ñaan mun ko yaasal jamaali yaasal jalaali ya gayra waali savillu haa'i mun yaasal jamaali woonaa la yow borom taar bi yaasal jalaali woonaa la yow borom màgg gi yaa gayra waali yow mi ngën gi aji mingo mu ni ko lan nga may ñaan ndax woo nga ma ci tur yu sell ñaari tur yu màgg muy aljamal ak aljalaal Seexul Xadim ni ko safil yàlla nga sellal lu hay samay may yàlla nga sellal samay xéewal da ko woo ci jalaal ji ak jamaal ji ni ko yow mi borom taar bi maa ngi lay woo yow mi borom màgg gi maa ngi lay woo yow mi nga xam ne yaay ngën gi aajowoo ay mbir nga xam ne mbir moo aajowoo mbir moomu moom du am benn sikk maa ngi lay woo di la ñaan nga sellal samay xéewal te kenn yaasal wuudi yaasal wujudi kun li bi juudi bilantihaa'i mun ko yaasal wuudi maa ngi lay woo yow mi kenn ki yow mi aji wéet ji mooy alwaxdaaniya maa ngi lay woo yow mi nga xam ne kenn nga alwuxuud daa bokk ci turi suñu borom bi mun ko yaasal wujudi woonaa la yow mi borom mbindéef kun lii yàlla nga nekk ci man bi juudi ak tab yàlla nga doon ci man ak tab bilantihaa yi ci goo xam ni yamul fenn yow suñu borom yow mi nga xam ne yaay kenn te doo ñaar suñu borom amul ñaar maa innoo saanin bi saatihi wal wasfi wa fi afaalihi suñu borom amul ñaareel ci jëmm amul ñaareel ci melo amul ñaareel ci jëf kon dafa wéetu suñu borom kenn képp la mooy alwaxdaaniya képp koo dégg rek ñu ni la at sàngam la gane àdduna waaye at sàngam la génn àdduna kooku du yàlla kooku moom mën ngaa waat ni du yàlla yàlla moom kenn rek la kon moo tax jaam ñëpp nag suñu borom moo leen moom moo tax moo ko yaasal wujjóori yow mii borom jaam ñi mu kenn la borom mbindéef mooy yàlla moo tax mu ko na nga nekk ci ak man ak tab goo xam ne nag du am fenn fu mu yem day wéy rek mu tekkee ni safil wuzuli bila wuzuli li judd bi zuli jamir ridai mu ni safi yàlla nga sellal wusuli sama ak gi may àgg ci yow yàlla nga ko sellal bila wufuli ci lul ak sàggan ci jaam yàlla bila wufuli mooy ci lu dul sàggan ci turu yàlla waaye nag jut yàlla na nga may lii ñeel ma man Seexul Xadim bi suuli ci laajte ga mooy la ma doon laajte yàlla nga ma ko may jamil yàlla yow mi nga xam ne rafetal nga rida yi sama làmbaay mu ko yow yàlla nga sellal sama àgg ba bu ma sàggan benn ci turu yàlla waaye moo sàggan benn yoon ci ak jaam yàlla waaye yàlla nga ma may lépp lu ma la doon laaj yàlla nga ma ko may yow mi nga xam ne sama làmbaay yaa ko rafetal ma koddaa yaa ko rafetal hablil tilaawa ma al adaawa hablil diraaya la dal adaayi mu ne xëpp yàlla na nga may lii ñeel ma man Seexul Xadim ak tilaawa jàngal Qur'an ga
maal xalaawa ànd ak neexitu jàngal Qur'an xëpp yàlla na nga may lii ñeel ma diraaya ak ràññet la dal adaa yi ca joxe ga mu ne yow suñu boroom yàlla na nga ma may njàngum alquran ma comme ni mu ko ñaane woon ci ma faatewul bisri waaye nang ma may neexitu jàngal Qur'an muy tajwid jaag ahkaamu tajwid yaag ak yeccane yëpp rek mun ko yow yàlla nga ma ko may waaye xëpp yàlla na nga may ab diraaya mooy ràññetle ndax xam-xam dafa am riwaaya am lu ñu wax diraaya mooy ramadan fal ilmu la bi kasratil riwaaya bal innahu nuurun ma diraaya ca masalik xam-xam du bari nettali waaye ak ràññeet la ak ràññee la moo tax man yow yàlla nga ma may ak ràññee ca joxe ga suñ demee bay joxe suñuy farata yàlla nga ñu may ak ràññee ba ñu mën a xam li ñuy def loolu mooy xam ne idiraay maal diraay bu tekki aslaxta aali xam naa fi lañ jeexale bi larti xaali bi adil ayaali bila bukaay muy aslaxta yéwénal nga xaali samay mbir bi larti xaali ci lu dul may laxas waaye nag ihdi yal na nga ginne ayaali sama njaboot bila bukaay maanaam bii ci ban bila bukaay ci lu dul ñuy jooy maanaam ci lu dul ñu am lu leen metti yow suñu borom yaa ma defar samay mbir kon yaa ma defar ba déw ma fenn di laxas ngir ñu may defar kon yow yàlla yow la soob nga def ma nii ma mel waaye du kenn koo xam ni danaan Seex Xaadim ni mën ni maa ko def déedéet kon mu wax ni suñu borom yow yaa ma defar ci lu dul may laxas di uti ku ma defar kon nag yàlla nga defare sama njaboot ci man yàlla nga gindee sama njaboot ci man ndax mënoon na ko defar ba noppi ak njabootam laxas dem di jàngi feneen ngi defale yeneen pas-pas yoo xam ne bokk rek pas-pasu Seexul Xadim te xam nga Seexul Xadim dafa kenn koo xam ne dafa wuuteeg yeneen nit yàlla yi ci mbaax kon moo tax mu ne ko sama njaboot itam yàlla nañ jël sama jikko nga xam ne nga gindee sama njaboot ci man ci lu dul nag ñuy am dara nag lu leen metti kon mën nañoo taxaw foofu incha allah suñu deesawaatee wéyal ko rek comme ni koy jël par ndànk incha allahu taala wa in uriidu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh